ngeen ko laajee argument yi dana teg ci taabal ji moytu leen sama yaay Mimi moytu leen ko. gars yi maa ngi fii ci Tëngéej ji jàkkaarloog Sococim mooy fi ministre El Malick ñëwoon tey mi nga xam ne jàmbaar la xale la waaye am na jom wax dëgg yàlla te nit na fi discours bu am solo ba nga xam ne ñun waa feeñal distal sax moom ci làmmiñu boppam nee na mooy ambassadeur ba far moom El Malick di wax ne liggéeykat yi xam nañ liggéeykat yi kon nag jaa ngi jëf El Malick kontaan nañ ci yow. gars yi am na li ma leen bëgg a xibaar Mansour Faye ma plainte woon sama yaay Mimi Touré dem nañ tribunal sama yaay Mimi Touré gañe na ko yoon dogal na ne Mansour Faye dana fay avocat yi nga xam ne sama yaay Mimi Touré jëloon na ñëpp Mansour Faye leen di fay jubal jubbanti Mansour Faye waxoon naa la sab góor a nekkatu fi sarak nekkatu fi yoon fi am jubal jubbanti da ngaa yaakaaroon la fi am moo fi am ba léegi sa gàcce gii lu ko fi jar jërëjëf sama yaay Mimi waxoon naa la Mansour aalal sama yaay tubéy ji dajal sër bi man xamoon naa Mimi Touré lépp lu mu wax su ngeen ko laajee argument yi dana teg ci taabal ji moytu leen sama yaay Mimi moytu leen ko. suñu xarit aussi Azura dafa amoon lu mu bëggoon jox. seen kenn xel moom moo ko déggal xaadim ba ana yaayu Fatima ana cadeau yi nii madame. Voilà donc monsieur El Malick yow yaa yor lépp lu nekk communication bi Pastef lii nag feeñal digital la muy une entreprise de communication